koo xam ne xamul lu ko dal. waaw nga xam ne dem na hôpital ñu rajo ko fu ne analyse xool gisuñu bi jàngoro imam. waaw imam nañu ko bindal. kun woo police. naar day taali oustaz. baaxul noonu. ñu war laa àtte. ñu war koo àtte oustaz. ñu war ko àtte kon. waaw kay mu ragal ne bu demee dana ko tëj. bu defee lii bu day dem ñibbisi. ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification vidéo ñu dugal rek nga mën ko am. looy baaxee gars yi. jërëjëf imam. te yoonam rek la koy takk bu waxagul kenn incha allahu taala téere bi li feeg mi ngi moom du am doom lu feeg ko. tekkiwu ko waaw kon loolu di jë ci wàllum def. planning familial. waaw imam koo xam ne gone go dafa yéex a wax. waaw dafa yéex a wax. bindal rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani fi qawli ila ba aaya bi jeex. yaa ngi ko bind ñaar fukki yoon ak benn. 21 fois. bu ko wóot meewum nag def ca jox ko mu koy naan. léegi yéex a wax. loolu mu koy naan juróom-ñaari fan. waaw 21 fois ngay bind aaya bi. boo jambee li nga bind wut meewum nag di koy naan incha allahu taala suñu borom dana fecc làmmiñ wa ba dana wax